asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax ñu ñëw jàll ci beneen vidéo boo xam ne day concerné paroles amicales yi mooy baat yooyu nga xam ni foo leen fekk vero la ak yi nga xam ni foo leen fekk falso la di leen fàttali rek ngeen abonné ci chaîne yi moo xam YouTube bi moo xam TikTok bi ngeen di commenter di aimer vidéo yi incha allah tey nag ñu ngi war a jàll ci baat boobu nga xam ni mooy diurne bu dee yi nga xam ni falso la ak alcuune bu dee yi nga xam ni vero la diurne ñëw na 6 fois lépp falso alcuune ñëw na 10 volte mooy 10 fois lépp vero bismillah ñu jàll baatu diurne nag mooy bëccëg mooy journée loo xam ne bëccëg la mooy différence su contraire u guddi mooy bëccëg signal tableau bu njëkk bi maanaam demande bu njëkk bi dafa wax ni il segnale raffigurato vale solo nelle ore diurne mu ne signal bi bëccëg dong lay vale maanaam bëccëg dong lay am valeur nga ko war a topp nga ko war a respecté invece è falso passo carabile 24 su 24 chaque fois amul benn yoon boo xam ne am nga droit def fii liñ fiy tere moo xam bëccëg la moo xam guddi kon è falso beneen bi dafa wax ni è obbligatorio regolare la velocità nelle ore diurne ma non in quelle notturne mu ne dafa obligatoire ci yow wareef la ci yow nga yemale si vitesse bëccëg mais guddi moom lu la neex dawal guddi lu la neex dawal notturne mooy contraire diurne ore diurne mooy bëccëg ore notturne mooy guddi mu ne nag bëccëg bi rek nga war a wàññi si vitesse booy daw mais guddi moom mën ngaa daw lu la neex est falso parce que regolare la velocità moom heure yëpp la concerné beneen bi ci topp dafa wax ni lungo le strade extraurbane il segnale raffigurato vale soltanto nelle ore diurne mu ne signal bi ngay gis nii te signal bi mooy divieto di sosta interdiction de stationner mu ne moom boo nekkee ci strade extraurbana maanaam bu fekkee da nga ne ci àll bi nekkoo ci biir dëkk bi ci agglomération bi mu ne bëccëg dong lay vale maanaam bëccëg nga ko respecté et falso loolu bu dee ci biir dëkk bi la maanaam bu doon ci centro abitato ci biir dëkk bi nga fekk fa tableau bi xamal ni bëccëg lay vale suba 8h ba 20h mais de 20h à 8h mën nga gaare waaw mais boo nekkee strada extraurbana moom 24 sur 24 la strada extraurbana divieto di sosta 24 ore su 24 la ñu koy tere beneen bi dafa wax ni percorrendo una strada extraurbana boo nekkee ci strada extraurbana di daw è obbligatorio tenere accesi i proiettori abbaglianti durante le ore diurne mu ne de obligatoire ci yow nga taal lu ci abbagliante yi mooy faar yi feu de route yi nga taal ko bëccëg è falso feu de route moom du obligatoire moom en cas de nécessité nga koy soxla ci cas yu rare mais moom boo ko taalee dafay gêner sax oto yi ngay dajal kon amul fenn foo xam ne dañ laa wax ne obligatoirement da nga ko war a taal in presenza del segnale raffigurato boo taxee gis signal bi posto su strada a due corsie e a doppio senso di circolazione mu nekk ci strada boo xam ni ñaari corsie la maanaam ñaari voie ba pare nekk doppio senso dem ak dikk è consentito sorpassare nelle ore diurne mu ne bëccëg mën nga faa sorpassare è falso ndax virage la double virage nga xam ne yow doo am visibilité bu doy guddeeg bëccëg nag ñoo ci yem mënoo fee sorpassare ndax boo sorpassare doo xam kii ñëw kon falso la bii dafa wax ni nelle autostrade il limite massimo di velocità è di 150 km/h nelle ore diurne e di 130 km/h in quelle notturne mu ne ci autoroute limite maximale de vitesse maanaam gën ngaa bari li nga fa mën a daw bu dee bëccëg la 150 km/h la mais bu dee guddi 130 déedéet est falso autostrada limite générale bi 130 la ci la yem léegi nag yenn saa yi mu am autoroute yoo xamante ni nañ ko liggéey dafay baax yaatu rafet set normal ñu jël limite bi yóbbu ko ba 150 mais cas yu rare la du sempre kon jàppal ni ci autostrada limite bi en général guddeeg bëccëg 130 la mais am na nu muy bindoo nag mën nañ ko yóbbu 150 mais 130 ba 150 dépendre ci guddi ak bëccëg dépendre ci loolu kon falso la léegi ñu ñëw ci baatu alcuune mooy yenn comme yenn catégorie yenn kër yenn nit alcuune mu ne nelle strade extraurbane principali possono circolare solo alcune categorie di veicoli a motore mu ne ci li ñuy woowee strade extraurbane principali nga xam ne daanaka autoroute la rek mu ne yenn xeetu véhicules yi yenn catégorie véhicules yi rek ñoo fa yi am moteur ñoo fa mën a daw maanaam pour ab véhicule mën a daw ci autostrade ci strade extraurbane principali ak autostrade sax benn il faut que mu am moteur ba pare charrette mënu faa dem vélo mënu faa dem ak yooyu mënuñ faa dem
ba pare tamit même bu amee moteur sax am na ci yoo xam ni am nañ moteur mais mënuñ faa dem am nañ moteur mais mënuñ faa dem comme ciclo motore par exemple moto yu ndaw yi mënuñu dem ci strada extraurbana principale mënuñ dem ci autostrada kon vero la. Nei farmaci sedativi sono presenti alcune sostanze che possono compromettere la facoltà di guida mu ne ci farmaci sedativi mooy garab yooyu nga xam ni daf lay nelawloo sedativi mooy loo xamante ni somnifère mooy loo xam boo ko naanee da ngay nelaw mu ne ci garab yooyu dafa am ay substance yu ci nekk ay matières yu ci nekk yoo xam ni mën naa tax ba yow doo mën a dawal possono compromettere la facoltà mooy faculté bi nga war a am pour dawal mën naa tax nga ñàkk ko waaw parce que boo gëmmantoo doo nelaw doo dawal maanaam ku gëmmantu buy dawal day nelaw kon bu boobaa loolu day compromettere la sua facoltà di guidare è vero. Il segnale raffigurato consente la sosta in alcune ore e la vieta in altre mu ne signal bi daf lay permettre nga gaare ci yenn heures yi mais daf la koy tere ci yeneen heure ci yenn heure la koy permettre mi la koy permettre mi la koy consentir ci 9h ba 17h 20h ba 7h mi ngi la koy tere nag 7h ba 9h 17h ba 20h waaw kon signal bi am na heure yoo xam ne da lay permettre nga gaare mais am na ay heures yoo xam ne daf lay tere nga gaare. Una zona a traffico limitato è un'area in cui può essere limitata la circolazione dei veicoli solo in alcune ore mu ne li ñu wooyee zona a traffico limitato mu ne area la bërëb la boo xamante ni area mooy bërëb mooy espace boo xamante ni mën nañ faa limiter dem beeg dëkk bi ci yenn heures yi rek comme ñu ne 8h ba 9h heure yi nga xam ne ci la xale yi dugg école fii dañuy tere ku fi circuler loolu boo ko gisee rek zona a traffico limitato la dañoo limiter trafic bi. In alcune ore ci yenn heures yi è vero. I contrassegni rappresentati in figura mu ne contrassegni mooy taf yi ngay gis nii sono applicati sulla parte posteriore di alcune categorie di veicoli mu ne ñu ngi koy taf ci ginnaaw parte posteriore mooy ci ginnaaw yenn xeetu véhicules yi alcune mooy yenn xeet maanaam véhicules yu mag yi rek wala yenn véhicules particuliers yi comme ay pullman ay camion yooyu ñoo koy am è vero. La corsia può essere riservata alla circolazione di alcune categorie di veicoli taxi autobus etc. mu ne corsia mën nañ ko jagleel yenn xeetu véhicule ñu mën fa circuler lu ci mel ni taxi comme ñu ne corsia bi voie bi taxi yi ñoo ko moom wala pullman yi ñoo ko moom wala lu mel noonu etc. Il segnale raffigurato indica l'inizio dell'area dove il traffico è consentito solo ad alcune categorie di veicoli mu ne signal bi daf lay indiquer tàmbaleeb zone bi nga xamante ni dem bi ak dikk bi ñu ngi ko fay jagleel yenn catégorie véhicule maanaam nekku ni ñëpp a fi mën a jaar mais ñii rek ñu fi mën a jaar par exemple mu ngi ko agrandiroon handicapé yi seen oto wala policiers yi wala pousse-pousse ñoom ñoo fi mën a circuler mais à part ñoom keneen amul droit jaar fi. Il mancato rispetto di alcune norme relative alla manovra di sorpasso comporta una perdita di punti sulla patente mu ne ñàkk a respecté yenn normes yi ci sorpasso ci doublé mu ne loolu mën naa tax ñu dagg ay points ci sa patente maanaam ñu ne la fii boo fi ñëwee bala ngaa doublé da nga war a def lii da nga war a signaler nga bañ koo def loolu mën naa tax ñu dagg ay points ci sa patente sa permis è vero. È necessario che trascorrano alcune ore affinché un conducente che abbia assunto una quantità eccessiva di bevande alcoliche recuperi l'idoneità alla guida mu ne day baax lool maanaam chauffeur bi nga xam ne dafa naan lu bari ci sàngara dafa màndi ba mu ëpp mu toog ay waxtu yu baree bari ay waxtu yu bari pour mën a récupérer idoneità alla guida pour mën a nekk apte à conduire waaw maanaam ku màndi du jékki-jékki rek pare pour dawal foog mu tëdd nelaw récupérer lu yàgg soo ko mën a guidare è vero. Il pannello integrativo in figura mu ne pannello integrativo bi nga gis nii posto sotto il segnale di divieto di sosta bu nekkee ci ronu segnale di divieto di sosta indica che la sosta è vietata solo in alcune ore dei giorni indicati mu ne day indiqué ni sosta gaare bi des koy tere ci yenn heures yi rek ci journée bi ci jour yi nga xam ne moom la ñu indiqué maanaam lundi ak ba vendredi 21h ba 4h du matin maanaam lundi altine ba ajuma xamal ni 21h ba 4h kenn amul droit gaare fii bu fekkee dañ ko boole tableau interdiction de stationner è vero. Léegi baatu alcune laa waxoon nag alcune ak ci fin bi fii nag bu fekkee dafa am i boobu piège la bàyyi leen ko xel parce que bi am i moom ñëw na 17 fois ba pare 6 yi falso la 11 yi di vero kon concerné wu ko bi nga xam ne moo ñu intéressé fii mooy alcune ak ci fin bi comme alcune ak comme nii gis ngeen alcune bii moo ñu intéressé bii moom
mooy 10 fois yi nga xam ne moom laa doon expliquer léegi mais bu dee alkuuni nag moom ñëw na 17 fois 6 yi falsi 11 yi vert yi bu dee alkuuna nag invece alkuuna ak a moom ñëw na 3 fois 3 yi falso la gis ngeen kon yéen alkuune moo ñu intéressé bu dee vero yi alkuune ak e moo ñëw 10 fois 10 yëpp di vero mais bu dee alkuuna ñëw na 3 fois lépp falso la bu dee alkuuni ñëw na 17 fois am na vero am na falso jaxasoo kon mbokk yi jërë ngeen jëf ñu yemal fi vidéo bi di wax ni rek di leen ko fàttaliwaat di leen partager vidéo bi bu ko defee ñuy xam ni yéen a ngi koy bàyyi xel bu ko defee tamit ñi nga xam ne xamuñ programme bi ñu mën koo xam képp koo xam ni bëgg ngaa bokk ci programme bi bu dee YouTube bi da nga xool ci boo xoolee description da nga ci gis suñu numéro bu dee TikTok incha allah danañ commencé di afficher numéro bi ci écran bi baax na jërë ngeen jëf.